asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett tey day àllarba ji mujj ci weer wi moo tax rafetul àllarba ji nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabbitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabbitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi jëleef na ci Xays ibnu Saad yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunte àjjana yi daa di ne mooy laa xawla wala quwwata illa billah xadis bi ahmad ak at-tirmidi nettali nañu ko an Qays ibnu Saad radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah rawahu ahmad wa tirmidi waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h43 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett takkusaan 16h43 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett timis 19h1 juróom ñaari waxtu yu tegal benn simili gee 20h12 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin